dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale kook l'évidence yéenekaay mi dikkaat ci affrontement maanaam jàppante yu métti métti yoo xamante ni moo ngi dox ci diggante nappkat yi bu am si sax ñoo xamante ni ñàkk nañ seenu bakkan grand échec de la tutelle la ko yéenekaay bi tuddee yéenekaay bi ne Pape Sadio Mbaye dafa lajji naka ba daanu suuf ndax booba ak léegi problème boobee moo ngay wéy di persister waaye naka ba saa ci tembe gisaguñ ci benn jéego boo xamante ni def nañ ko ngir atte rek nappkat yooyu nga xamante ni si ñoo ngay jaayante seen bopp doole booy faatante nag le mandat yéenekaay dikkaat ci leen ñoo di wàllum politique ak Macky Sall ak Idrissa Seck nag l'image d'un classe nag la ko yéenekaay bi tuddee ci jamono ji ñoom ñaar ñooñu moom dara laaleetuñ leen naka doon double appel naka yéenekaay bi ne un fatal naka ci digg ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ndax am na daan woo xamante ni si buñ ko daanee naka mun na koo tee doon naka candidat ci élection présidentielle yi nga xamante ni ca la ñu dëgmal ay avocat am toog nag ñoom ñëpp naka dal dee def naka ab conférence de presse naka dal dee joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ni si moo di parquet bi ndax jàpp nañ ne ni lépp nag moo ko waral te la ñu bëgg rek moo di fexe rek bon na saxal nag Ousmane Sonko ngir dum bokk nag ci élection présidentielle yi l'indépendant yéenekaay di si yokkaat ne nag moom Ousmane Sonko nag yéenekaay bi ne lañ ko bëggal rek moo di dal di koy gaañ ndax jàpp nañ ne nag appel boobee lu ne mun na cee xew lu ñu mel nag moo tax ni ki démb ñu dal dee artu ñoom avocat yi nga xamante ni si ñooy layal Ousmane Sonko ba ci Idrissa Seck échec est mort yéenekaay bi noonu la ko tuddee di critique nee na Idrissa Seck nag dos au mur en 2024 ndax moom boobu ak léegi nag kenn xamul nag na mu bindoo tamalaam dund nag waaye lu mu doon lu neen Idrissa Seck moom si jamono ji nag coow dal dina koy topp ndax boobu ak léegi nag xamagul fi muy taxawee diggante moom ak Macky Sall lii quotidien yi kaas ci leneen ak 94 milliards yi nga xamante ni si banque mondiale da koo signé ak ñi nga xamante ni moo di réewum Sénégal loolee nag lañ si namu rek moo di ñi nga xamante ni moo di kilifaay nguur gi nag mun a am connexion bu doy doy ndax motoon na ko Le Soleil yéene kaay dikkaat ci nga xamante ni moom lañ tabu bees si bopp rek chef d'état-major général des armées di Mbaye Cissé moo ngi def nataala ana kan moo rek doon Mbaye Cissé moomu enquête yéene kaay di ci indi ay tontu nga xam ne nag moom ak crack la aux manettes maanaam koo xamante ni xelam màcc na lool ci wàllu wi moom lañ ko dal dee jox nag il porte tenue depuis 12 ans fukki at ak ñaar yoo xamante ni si moo ngi ngànnaayu tenue nag armée bi forte présence jëm ci terrain yi nga xamante ni daanaka mun nañu wax ne dafa tàng jir ab artilleur boo xamante ni si dafa respecté doomi aadama kookee nag la Macky Sall dal dee teg ci état-major des armées nag ku quotidien yéene kaay di ko feelwaati naan Macky Sall son étoile Mbaye Cissé prend la place de Cheikh Wade nag ni ki démb lañ ko dal dee xamle moom moomee nga xamante ni moo war a wuutu kookee rek Cheikh Wade laas yéene kaay dikkaat ci leneen ak primo votant maanaam ñi nga xamante ni mosuñoo voté nag si jamono ji ñoom ñoo rek dal dee song nag centre yi nga xamante ni dañ faa tekk ngir ñu bind ci liste électorale yi yéene kaay bi ne ñoom nag bëri nañ fa dañoo bëgg a voté défense joue la prolongation si diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang défense am ni ki démb ñoo ngi ko doon joué nag yéene kaay bi ne Macky Sall ak Idrissa Seck un jeu d'échec nag la ñuy dal dee joué qui va pousser le dernier point loolu nag la xeen xamut la Joker Diatara nag daanaka moo nekk Joker bi Walfadjri yéene kaay xëy na si indi lu yaatoo Idrissa Seck aurait exigé à obtenir sa tête nag daanaka Idrissa Seck booy xool yéene kaay bi ne jot na nag moo bëgg mu démissionné ci gouvernement Macky Sall gannaaw bi nga xamante ni dina ko ci parti par réew moomee nga xamante moo nekkoon numéro 2 Vox Populi moom dikkaat na ci mbirum Ousmane Sonko avocat am nag la ñuy njort rek moo di nag li daloon Khalifa Sall daal di koy dal ndax jàpp leen ne fi mu toll nii lu ne mun na cee xew ndax buñ ko daanaatee benn daan boo xamante ni si ñetti weer nag daal di koy amaan boo moytuwul nag amul sax boo moytuwul nag moom Ousmane Sonko moomee daal dee bokk ci élection présidentielle loolee tax nag avocat yi di artu te xam ne nag la ñu bëgg a dem duñ ko nangu ëllëg duñ ko nangu suba ndax jàpp nañ ne nag ab faagaagal wala itam xoqatal Ousmane Sonko la ñu bëgg a def ba du bokk ci élection présidentielle tribune yéene kaay ne yéene wax loolu nag waaye nag wàccaay Korité gi ak xew-xew bi nga xamante ni moom la ñu jëm nag ci wàllum ngalax gi nag yéene kaay bi ne seeraay dund gi nag moo teree nelaw ñu bëri ñu duppee leen ay góorgóor ndax booba ak léegi prix yi nag moo ngi gën di yéeg te jamono ji nag daanaka ami koppar dafa mujjee métti loolee tax nag muy tiit ñu ci bëri ñi nga xamante ni si ndax daan mun a amal fête boo xamante ni si dina neex lool tàggat yaram suñu làmb yéene kaay ak troisième combat bi nga xamante ni moo war a dox ci diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye le 30 juillet Balla Gaye nag war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ni mooy pire adversaire am di Eumeu Sène làmb sajit na ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg